sis and dog. Garab gi defoon naa promesse de waaye garab gi de ba may def promesse man damaa jàppoon ne da doon waaj a dee te newoon naa sama jabar avant muy génn àdduna fii ak garab gi deewul duma takkaat jabar te man garab gi li ma jaaxal mooy day gën a dundaat mami man nan laa war a def sàmm sama kàddu wala dem rey garab gi man daal suma continuer nii du baax dem rey garab gi moomu gënal moom mi ngi ci àllaaxira man maa ngi fii mais du xam bàyyi ma dem rey garab gi. yow saa yoo xoolee garab gi di nga xam ne garab gi saa su nekk ñu ngi siy def ndox parce que garab gi wowul te dañ moo ko sant moo tax chaque jour ma fi ñëw di ko arrosé. kon yow loolu mooy sa liggéey fii. mooy sama liggéey. kon sa satala bi pour garab gi la. pour garab gi la pour garab gi la kay. ok man pour man da ngay dem si douche kon yow man sama àdduna instant bi yaa ko bloqué. nu ma bloqué sa àdduna parce que man Dex moo ma sant. ban Dex. Dex sama mag moo ma sant garab gi ma koy arrosé saa su nekk. mais ça va yow yaa tax kon man dund ma yow kon Dex moo la sant nga arrosé garab gi. moom moo ma ko sant parce que moom moo ko daan def. kon man moo tax su ma xëyee gis garab gi di dund te garab gi warul dund garab gi dafa war a dee. mais man dama bëgg a jaaxle wala lan moo tax garab gi war a dee. mais garab gi Dex ni ñu ko doonee suñu papa dégg boobu ba léegi mu ngi arrosé. non mais man garab gi bu deew dama am jabar. doo am la mais jabar nan la jotee jabar nan la war a jotee garab. non man maa ko promettre woon affaire boobu man maa ne ko woon garab gi fii ak mi ngi dund du ma takk jabar yàlla def ni mu. léegi nag man nu may def. déet comme yow yaa ko santoon. waaw da ngay bàyyi ba boo ko fekkee. oui ma boo ko fekkee nga soog a lii mais lii garab gi suñu bàyyi moo mais garab gi faaw mu dee pour ma mën a takkaat jabar bu dul loolu kon nu may def léegi nu may def. mais yow takk jabar nan la jotee garab gi nga xam te ne dafa war a dund. mais parce que tey lii. comprendre parce que lii dafa am njëriñ. non comprendre xam nga problème parce que promesse la man maa ne kon fii ak garab gi mi ngi dund fii ak garab gi mi ngi dund du ma takkaat jabar mais nag instant bi mu dee mi ngi bëgg a yàgg. man aussi tamit dama ko promettre woon na ko bu fi nekkutulee garab gi man maa koy sàmm ba ma koy fekk. da koy yéeg rek wala ma yéeg la mais garab gi faaw mu dee damaa sonn. non mais loolu mënu nekk parce que garab gi moom suñu papa ba léegi. léegi mën nga ma ci jàppale wala mënoo ma ci jàppale. non mënu ma la si jàppale. léegi satala gi moom du laal xool. non mënu ma la si jàppale. sa waay mënu ma la si jàppale garab gi moom mënul dee. déglu ma wax la garab gi day dee wala nga jàppale ma ci ñu rey ko. mais yow promesse moo taxoon nga. mais yow sa satala gi bu ma ko gisoon. non mais promesse moo taxoon nga ni doo takk soxna fii garab gi deew. waaw léegi dama nga takk soxna nga bàyyi suñu garab gi mu dund. non kon loolu mënu ma ko attan dafay dis ci man. mais xam nga garab gi bu dee ñaata bakkanu doomu aadama la garab gi li garab la xam nga garab non pour wax garab la mais garab ci garab yi la. garab ci garab la lu muy faj. parce que da nga xamul moo tax boo xamoon li ci garab doo wax garab la kese. garab la ci garab lan mooy garab. moom mi ne la fii ak garab gi deewul doo takk benn soxna. non waxuma ko. waxul la lépp ci promesse non moom moo la waxul lépp. léegi man maa waxoon déglu ma léegi man damaa soxla sama bopp. boo soxlaa sa bopp xale yi bëri nañ fi. nga dem loolu laay bañ nag loolu laay xoole. non garab gi sa xoolal wuy ma dama ni xoolal garab gi bàyyi ko fii mu nekk. dam jox naa la cër trop. non respecté naa la du problème mu cër mais problème mu dund la. dund la parce que lii dafa war a dund lii kenn waru ko rey. garab gi dafa war a dund. garab gii moo gën sax yow garab gii sax moo gën soxna boobu ngay wax pour takku ko. garab gii moo ko gën. déglu ma léegi kon yow da ngaa bëgg man ma dee personnellement. mais ban dee. non yow bu man yow dund yàlla ko yor. dund yàlla moo ko yor. dee yàlla moo ko yor. mais garab gii yorul sa dund. bu fekkee da nga bëgg a takk soxna dama nga takk soxna bàyyi garab gii mu dund. parce que man dama ñëw tey jii pour arroser ko. non sa waay doo arrosé de. si yow ndagam xam naa ni yow da ngay arrosé muy dund yow dootoo arrosé yow xamal ni yow dootoo arrosé ndax yow fii ak yaa ngi arrosé yow garab gi man barki démb romb naa ko muy waaj a dee di dem tey ma xëy suba gis ko affaire ki yow it dama lay wax leen de
jàppal ni bis boo ko rey da nga koy fekk. naa ko day fekk ko mais la may fekk man leeruma mais fii moom damay dund. ndax jigéen. waaw ndax jabar jaral na ma. non loolu du mën a nekk. non loolu du mën a nekk. non du mën a nekk. wuy ma non loolu du mën a mais nekk. comme que loolu demee noonu sama goro nga nag sama goro woon nga sax laa yow. yow bu fekkee kóllëre bi nga doon wax ak sama mag dëgg la. waaye kóllëre nit ku dee nooy séqanteeg moom kóllëre. yaa am loo ko promettre. promettre daal léegi maa waxoon léegi waxeetu promettre tous léegi damaa bëgg dund. léegi nga dem takki sa jabar te bàyyi suñu garab. mais garab gi dafa war a dee parce que bu deewul man du ma nekk. garab gi warul dee. garab gi laa amul garab gi non garab gi warul dee. garab gi warul dee. sa waay dama lay door de. non garab gi warul dee. garab gi warul dee. arrêté arrosé bi. parce que nit bu fekkee da nga joxe sa kàddu ak sa soxna ba mu fekki ko nga ne ko fii garab gi deewul doo takk beneen soxna loolu du raison bu tax nga war a rey garab. xam nga lan laa lay wax. parce que lii dafa am njëriñ si société. lii dafa am njëriñ. léegi ay kilifa lañ nit ñëpp ak ñuy xool jàpp ni dara la léegi yow arrosé garab gi yow da nga xëy suba garab gi dee doo xam lu ko rey. en tout cas li ma lay mën a wax mooy. non li ma lay mën a wax mooy jàppal ni bés bu garab gi dee. bu fekkee jabar a tax nga bëgg ko rey. kon ma xam ne jabar sa jabar jooju du la amal njëriñ. nga ne la maa ne la bés bu garab gi dee. wuy ma jàppal ni ndax jigéen. waaw sa jabar boobu du la amal njëriñ wala yow doo ko amal njëriñ. wuy ma yéen seen famille chaque jour loolu ngeen may wax yàgg ngeen ma koy wax sa sœur nekkoon na ma fi ay doo deful moo dee bàyyi ma fi yow tamit di nga dee bàyyi ma fi garab bi dee bàyyi ma fi. bii nag dina wute. waaw bii dina wute man maa la ko wax te xaar ba ma arrosé ba pare dinaa la wax li bii dina wute. waay lii mës nañ koo gis lii kenn doo ko mës a gis yow wax sa wax ba pare ñi arrosé garab nga ni garab gi day dee bis bu garab gi dee rek yow sa bopp yaay dee fekki ko xaaral rek loolu dama koy lijjanti. est-ce que mën nga ma waatal ni bu ma fi jógee doo ma mës a amati jabar Mosé est-ce que xam nga ni danga sax si man te bëgguma laa bokk ak kenn bu dee même damay sàngoo suuf te gis nga ma xam nga ni feebar bii mu feebar duma ci génn te bàyyi la sama ginnaaw Mosé maa ngi lay waatal Mosé maa ngi la koy waatal billaahi wallaahi watallaahi gis nga garab gii ñu jëmbat fii suñu terrain bi pour defar ko garab googu fii ak deewul duma takk ñaareel maa la koy promettre man tamit awma keneen ku dul yow te duma mës a xool keneen ku dul yow li ma ci metti rek mooy dangay dem dinaa sàmm sama kàddu ba fa nga tëdd insha allah rabbi di nga yëg ni sàmm naa sama kàddu sama xol fees na amuma lu ma dara lu ma mën a wax loolu di feddaliwaat sama bëggee ak yow. Sis and sis and dog. Sis and dog.